Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yéen waa Touba Koungheul News noo ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di leen ñaanal jàmm di sàkku ngeen ñaanal ñu ko di sàkku ngeen gën a tasaare vidéo yi te gën a laal semi ngir jàppale seen bi mu jëm ci kanam. su ko defee tey jii ñu ñëwaat rek ci loo xam ne ci diine ji la jëm ndax seen bi moom li ci ëpp ci diine lay dox. waaw li ñëwaat tey jii ci diine ji rek la jëm. ku ñuy wax Mbooja Mbay wala Mbooja Mbaay nga xam ne jamono yi passé yu bëree bëri def na fi ay révélation yu ñaaw lool ci peuple loo xam ne waxi biir néeg la woon nga ne ko dajj ci mbedd mi xale yeeg ñëpp di ko dégg loolu lu ñaaw la. waaye nag ñoo ngi jaajëfal gouvernement bees bi nga xam ne ñoom taxaw nañ fas yéen lépp lu yàq réew mi dindi ko kon Mbooja Mbaay moomu mujj nañ arrêté ko te bañ ko war a def lu yàgg la. Mbooja bañ ko waree arrêté lu yàgg la parce que yàq na fi lu bëree bëri waaye nag su ko defee dañ leen tegal ay vidéo ngeen xam kan mooy Mbooja Njaay. Mbooja daan na wax yu garaaw waaye nag keneen kii may bëgg wax mi Modou Gueye kooku nag moo war a jàpp kooku nag moo mat a jàpp. Mbooja Mbaay waa Jamra wax nañ ci dox ci bañ jàpp ko waaye nag kii ñuy wax Modou Gueye moom waa Jamra it war nañ cee wax bañ jàpp ko parce que moom moo gën a garaaw moo gën a bon li Mbooja Njaay di wax wala Mbooja Mbaay parce que moom Modou Gueye waxoon na fi public na moom gëmul yonent bi waaw léegi ni ku taxaw ne moom gëmul yonent bi kooku su bëggee wooyee boppam jullit fu muy jaar ba mën a wooyee boppam jullit wala suñ ko bëggee wooyee jullit nuñ koy wooyee jullit nee na moom gëmul yonent bi yàlla la gëm te ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ne fi nga ma taxaw ci public na gëmoo yonent bi. itam dañ leen tegal vidéo am ngeen bàyyi ko xel. am fi benn émission boo xam ne mook Tunkara ñoo ko doon def mu weddi fi xasaka weddi fi yu bëree yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon mu weddi ko ci public na yooyu yëpp foo la ay nit ñoo ko xalaat nit dong la. waaw diine ji moom fi mu toll nii buñ ko bàyyee nii nga xam ne kenn ku nekk loo ku si am xalaat wax ko en public amuñ luñ see rus amuñ luñ see ragal diine ji baa bu yàggee baa du yéeme. diine ji amul xelaat amul yaakaar naa amul foog naa diine ji ay texte la ak i reegal yu leer nañ yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko fi bàyyi boroom xam-xam yi wéyale ko bind ko ci ay téere mu leer nañ ñi. kon bu ñëwee ba 2025 kenn di si am ay xelaat naan fii la xari jaar ak fii la mbëtti jaar ñi nga xam ne ñoo taxaw ngànk diine ji war na ñuy jóg taxaw wax ak moom bu leer. kon noo ngi sàkku ci waa Jamra niñ fexee bañ jàpp Mbooja Mbaay mii nañ ko fexee ba jàppee ko Modou Gueye ndax moo gën a garaaw lu muy rewale. kon dañ leen di bàyyi ngeen seetaan vidéo wu Mbooja Mbaay ak vidéo wu Modou Gueye su ko defee da ngeen xam kenn ku nekk ci lim nekkoon lu mu doon. Mbaay waa kay Mbaay tata Mbooja Mbaay man sama jëkkër dafa gaaw a sonn ci sëy sama jëkkër daal bennam la lay jox te benn ba sax dañ ciy deemate da lay jox bennam daal di jay pare dem tëddaat tata Mbooja damay soxla beneen ba sonn tamit su ma déggee li ngay waxtaan tata Mbooja ba ma jàkkaarloo sama jëkkër damay am envie damay bëgg a sëy mais moom daal benn dong la warloog man daal di meem nga ñoddi ko ñoddil fu beneen ci biir il faut ngeen mën a sëy pour nga joge il faut nga capable pour nga joge il faut nga sañ def pour nga joge
il faut nga xool li nga moom nga dem roccal ko sa bopp téye ko lii pour man la na neex Mbodia Mbaye doo jëkkas ne ko ni xanaa leeral lii nii nga yor nii banaana day lang te du wadd maa ko moom benn nga ma digal du ma jeegu benn jéeg day toll foo xam du benn lay laaj du benn ko doy su ma xamee ne benn nga may jox pare wëlbati ko dóori fële man ñodd la ba nga dikk man la kaay ci beneen bi 2 gën a gàtt su ma amee 3 yeewuwaale ko ca pour la benn dagal jongel di exister jéeg lu mu soxla ci biir néeg jéeg pire lu mu soxla ci biir néeg moom lay jëli ma ni la amal 4 da lay neex nga jëli ko yow góor ci biir néeg da jéem man tous yow neexal rek góor ci biir néeg réagirul yow neexal yow mënal li ngay def yow amal confiance yow bandil sañal defal jëlal ba mu neex waaye fu nga yamare rek nga yam fa benn laa lay jox nga yam ca benn ba pare te xaajoo ko siicu benn léegi nga xam ne xaaj bépp benn dëgëru ci bu ci yéeg ne la pax ni kan dëgg nga ma ci jox xaaj loo koy di benn xaaju benn la jëluma lu gën a dee dinaa am 2 round ba 3 bi ma yeewaal ju dox sama soxla moo ma fàndi lu koy ñu dimbali ñu jox la benn nga kaasoo ko melet si kooko dem toog naa tata mooy sama jëkk benn rek la may jox yaa fa soxla benn yaa fa xaar benn yaa fa bëgg a jël benn jëluma benn lekk nga ba suur naan nga ba mandi tëral naa ci daraay weex tal takk fel tal cuuraay lal sama daraa bu weex jox la nga lekk ba suur jëluma benn na neex jëluma benn beneen boobu bu ci xuloo bu ci xeex walla boo paree bu ko raxas de jëla sa morso sa musuwaar boobu ni ko ca mbàpp téye bàyyi mu nelaw tuuti ba nga xam ne dal na neel cirib wax sànni cuuraay bi tel ko rek te xaaj sa benn cuuraay ni ko ci tegg néeg bi dekkiwaat sa feri na mel ni luy musique ci biir néeg fu dum kandak gi fa fi nelawe nelawoo yow nelaw de pourquoi nelaw cugal Mbaye waa kay Mbaye soxna Mbodia Mbaye ñëwaat na nag vidéo bi na ba bëgg na ngeen jox ma ci nopp yéen samay doom gis nga yàlla sama juróomi baaraam gis nga ni mu toll benn tolloo teg sa morom Mbodia Mbaye loo bëgg a wax damaa bëgg ngeen gëm seen bopp gëm leen seen bopp xale jigéen ñi ku ci njool xam njool la yàlla bind ku ci gàtt nga toll noonu sa bopp xoolal ku ci say bët sew nga xam noonu la ku caw taat ñeer nga xam noonu la ku ci amoo taat nga xam ne bind la fii nag fii gis ko aw taatam tàpp ñaraas kanamam fotaay complet ni mu dëlu tege ca kaw waaw xanaa du góor ñi loolu lañ gën a soxla waaye yow tuutu taat daa dee aye dama la taatu ñàkk a jekk daa dee sëy waaye xale yi gëm leen seen bopp da ngeen di gëm seen bopp te man gis naa ne xale yii génération bi xaj bépp gëmoo leen seen bopp baleen lii ngeen di def ci seen taat yi pour am taat seen ginnaaw yi pour am taat baleen ko man ci internet bi laa ne détail jàmm sama yónni wu ci waaye lii nii dama ko yàgg wax li ngeen di def seen ginnaaw yi pour am taat baleen ko lii ngeen di def seen kanam yi pour neexal koo neexal muy neex ngeen jël ay affaire di ko ci dugal ci biir naan mi ngi neex mu leen di jural ay cancer ay feebar ñaata vidéo laa ci def yow ginnaaw ko war nga ko mën a jël tey jii am loo ciy dugal wala sa kanam nga am loo ciy dugal mu yàqal sa àdduna nga feebar di wër di faju boo tuutee xam ne da ngaa tuuti boo amee yaram xam noonu la yàlla bindee waaye nga tuuti dem jëli garab yi comprimé yii naa ko xëy neewi ni bëqiiral mu lay wol di wol sa xol bi ba nga xam da ngay xëy rek daanu dee wala nga fatt daanu dee pour lan te yow yàlla bindaw la yaram tuuti nga mën a def vidéo yooyu ngeen gis kooku mooy Mbodia Mbaye def na fii xeetu wax vidéo yi ne ci ñàkk teggin gu mat sëkk ci wax ju rafle ci public loo xam ne soo koy wax sa biir néeg sax da nga war a wax ci suuf am na wax joo xam ne su ko nit di wax ci biir néegam dafa war a wax ci suuf yow nga toog en public télé nga xam ne fu ne lay dem nga cee wax saar waxi ñaaw yooyu kon Mbodia Mbaye mii moom bañ ko waree jàpp yàgg na lool. léegi nag li ma waxoon sama vidéo yàlla rek diine ji boppam moo amul
ku koy sàmm Sénégal diine ji moo amul ku koy sàmm Sénégal dafa mel ne moom ay tarixa lañu am waaye dafa mel diine nekkut fi waaw ndax nit ñi yàqee diine ji nii suñu yàqoon benn ci kër yi diine yi kër yi tarixa yi nga xam Sénégal kon coow li nee na lojji kenn ko ne yëngu ko waaye loo xam ne ci diine ji la jëm moom kenn du ci wax kenn du ci def dañuy bàyyi noonu rek waaw waaye saar waxi ñaaw yi ñu koy wax ci pénc wax dëgg yàlla ñi nga xam ne ñoom la ñuy wooye kër yi diine yi war nañ jóg taxaw def liñ ci man su fekkee wax lañ man ñu wax ba ñëpp xam ne wax nañ su fekkee jëf lañ xam ñu jëf ba ñëpp xam ne jëf nañ loolu mooy yoon waaw waaye noppi rek ñu bàyyi rek kenn ku nekk lu la neex def ci diine ji loolu moom rafetul de te it du taxawu diine kon mbokk yi dañ leen bokk ñu ñëpp ñoo taxaw diine ji moom kan lañ fi am kese lañ fi am bu naax saayee ñun ñëpp la naax saayal keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mak saabaam taxaw di xare Badar mu nekkoon xare bu métti boo xamante ni kenn du ko fàtte ci islam xare bu métti boobu nekkoon ci weeru koor fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ñu bëri faatu ci jullit yi mbokk yi xare boobu lan moo ko waraloon lu mooy ak taxawal diine waaw buñ taxawalee diine ci xeex bu métti ay xare yu métti ngir diine taxaw ba jamono bi tey bi ay mbocc ay xale yu tekkiwu dara jog taxaw bëgg yàq diine ji te kenn du ci wax mbokk yi loolu ñaaw na. mais man gëwuma yonent bi. astafirullah. nangu naa ni moo ma gën sama ndey gën sama baay suñ ma sàkkee moom moo tax mais gëwuma ko moom. gëmoo rasulillah. man yàlla laa gëm yàlla kese man du ma ñaan rasulillah su may ñaan yàlla laay ñaan du ma ñaan rasulillah. ne asaka. waaye mudd bi natt bi. loolu ci hadiis la. moo tax yàlla wax ko yàlla nee na saa yoo jaayee bénéfice bi nga génn ci lu la dul lor lu la dul yàqal génn ko asaka. loolu fu ko yàlla wax. dama tamit va voir. Modou fu ko yàlla wax. dama ni la mi ngi ci Modou bul sosal yàlla. mi ngi ci alxuraan. di fan ban saa non yow yaay dem seeti ko. man li may wax voilà. waaw moom lu la neex rek wax mais télé laa toog yàlla neewul fenn ngeen xaar ba at bi ngeen génn 2,5 kon les nécessités vont mourir. user sa mind yow tamit. non mais. ma ne user sa mind yow yaa war a use sa mind. parce que dama ni la du ñëppay xaar chaque jour. am na koo xam ne at la pour moom. dama kooku génne. saa yoo bayee ba pare. ba jaay ba jël sa bénéfice 100 francs la bu la nee nga jël juróomi dërëm wala ñetti dërëm génne asaka noonu lañ koy. kon li ngay génne bul su la neexee la. mais su la neexee la kay. amul benn natt boo xam ni. amul 2,5% c'est pas vrai c'est les hadiths là qui l'ont créé teg seeni loi. mais Tounkara. kon boo nee par exemple ku bay professeur war nga xam ni fii non ku bay. waaw boo nee boo amee fukk. waaw fukkeel bi da nga koy génne asaka. non dama ni la boo amee bénéfice 200 francs 500 francs yow yaay génne say frais calculer sa économie li ngay war a am nga jël loo xam ne du la lor nga génne ko ci asaka yàlla naa jamais forcé qui que soit. mais foofu amul natt daal. natt mooy lan. natt mooy wax ne par exemple 2,5% la. non du 2,5 loolu nit moo ko créé. c'est un être humain qui a créé ça ñu teg seen loi comme loi bi am léegi màgg prince bi jékki-jékki jóg ni boîte de nuit tëgg leen sàngara yëpp daal di teg ku weddi mu rey loolu moo am lu sax am ci àddina xadis yi li ngay gis yëpp ce sont des lois des nit des humains ñoo teg seen xadis teg seen i loi di rey jigéen day muuru hermétiquement warul liggéey warul am xam waaye day ñu ne la jigéen day muuru yaramam yëpp awra la nopp awra la. nopp non. jigéen ñi du muur seen nopp nga ne nopp du awra. nopp de xaw ma moo ko awra. xam nga moo ko awra lu tax ñu koy muur. parce que bu ñuy muuru. da ci bokkaale c'est tout. est-ce que yàlla loolu la leen wax ñu muur hermétiquement. foog yàlla def suratul yàlla wax na ko 2 fois ci alxuraan. non muuru hermétiquement yàlla wax ko su yàlla moom du wax ay demi soit danaan muuru hermétiquement wala bu leen muur. waaye léegi yàlla lu mu wax ci muuru. sàng li nga xam ne nuróowul ak góor nga muur ko. fu mu ko wax ci alxuraan. mais dama nga seet ko man lu ma la wax. boo demee nga tu sais très bien moom nee na jàngul non dama ne wallaahi man ci yàlla waxul hermétiquement léegi yow booy muuru nga muur sa nopp. ni nopp yi awra la baat awra la waaye léegi gémmiñ bi am sakkara yàlla làmmiñ bu rafet lèvres yu rafet du awra. boobu gën nekk awra.
nan la noppee nekk awra te lèvres yi rouge yow jigéen lèvres yi ngay njëkk xool ba sacré yàlla bi sourire bi. loolu moo lay njëkk a attiré. ñu ne loolu moom du awra mais nopp awra la. xanaa looloo tax ñenn yi di ce def sont des lois des nit ay nit ñoo teg seen loi di torturer jigéen yi di torturer nit ñi jafeel diine bi yàlla waxul loolu. ñoo ko bokk gis ñoo ko bokk seetaan ndoor kooku ngeen gis mooy Modou Gueye moom nag sans commentaire moom dañ leen di bàyyi rek ngeen commentaire rek ngeen def ci commentaire wax dëgg yàlla yebaate na lool dafa am loo xam ne yebaate la du xam-xam du dara lu yebaate boo ci génnee yebaate mu jeexam Modou Gueye kon dafa yebaate kum yeb diina ji la yeb waaye nag bu yebee diina ji ñun ñii di waaye suñu bopp jullit war a taxawu diina ji kon ñun la yeb ma ngi leen nuyu baax di leen siyaare di sàkku ngeen gën a abonné tey gën laa semi tey gën a tasaare vidéo yi ndax gën a dëgëral seen bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu